Leçon numéro 25 Masalikul Jinaan. Fahadadul hurufi lima harafi bismillahir rahmanir rahim. Rasman ca nañ ko daan bindee ba mu amagul ay tomb ak liif gu aj. Tuux tabar ca lañu leeral ba ñu xam ko. muy ca lañu niir ma nga tolloog add zabaniyati limab ña nga xam ne ñooy malaika yey garde buntu sawara tisahata hasar lañu fukk lañu ak juróom ñeent arafi bismillahir rahmanir rahim ca nañu daan binde bu jëkk alquran boo ko boolee lim ko lépp konte ko da nga fa fekk fukk ak juróom ñeent ba liif gu aj amagul kon fukk ak juróom ñeent yooyu moo dëppook limab gardien yey garde bunti sawara muy fukki bunt ak juróom ñeent wa anaman naka képp koo xam ne sakaraha tudd na baat boobu muy bismillahir rahmanir rahim képp ku ko wax najaa da nga mucc minhum ca garjeey safara yooyee boo bëggee dugg sawara koo dem ne la acca yow demal àjjana acca doo ñëw fi acca dañ lay dàq boo ñëw acca demal àjjana acca ku wax bismillahir rahmanir rahim mucc ca ñooña doo dugg sawara mukk kama jaa nii la waxtaan wa dikke bihi ci musal gi nekk ci baat boobu hadisu xayril wara waxtaanu yenent bi ngeen ji mbindeef nii la ko waxe allahu akbar bismillahir rahmanir rahim gardien sawara ya ne la doo fi jaar doo dugg ci benn bunt àjjana rek acca demal àjjana ndeysaan bismillahir rahmanir rahim aka foor yenent boobu mu tudd nag da koy ñaanal doog a jàll ci waxtaan wi ali yal na yàlla wàcce ci yenent boobu afdalu salaati ngeen ji ay xéewal wasalaam ak ngeen ji ak musal yàlla bu yàlla dakkal di wàcce ca moom loola mahaasa soo nasihatin fiyek ma ngay am kay aji la biir xayral maram ngeen ji càkkutéefam addina ak alaxira te loolu mooy faral di am képp ku la biir baax yàlla da lay may la nga bëgg addina ak alaxira mu ne fiyek loola dakkul yàlla bu yàlla dakkal di wàcce teranga ak jàmm ci yonent ba te loola du dakk kon wàcce teranga ak jàmm ci yonent ba te mu di ko ñaanal yonent ba ak sahabaam yàlla bu mu dakk amin Sëriñ Tuubaa nee na wa ay suma yu basmili saa su tàmbalee wax baa siin mimara ca daara ja saa su loolu amee xale bu ndaw ba tàmbali loola ca daara sabi yu ndaw fii maktabi ca école ba ñuy jàngalee diine muy daara ja saa su xale ba ne baa siin mimara ca daara ja yaktub lool aliyu yàlla may aji ko wedal di bind wali walidayhi bindal ay way juri xale ba muy ndey jaak baay ba yàlla bindal leen wali man yuallimu dal di bindal sëriñ bay jàngal xale ba ak xale ba ñoom ñëpp yàlla bindal leen baraatun ak set wicc mine naari ca sawar yàlla bindal xale ba wax baasiin ak yaayi xale ba ak papaay xale ba ak sëriñ bay jàngal xale ba saa su ne baasiin mimara ca daara ja bul baat yooyu amee rek yàlla bindal ñeent ñoo ñépp seenu yaram araam sawara ñu war a dem àjjana njëriñ bismillahir rahmanir rahim yàlla bindal leen ak set wicc mine naari yi ci sawaraam wa ñoom sawara du leen jege fenn fal tax na moo na ngeen xemme ma am daraja yu mag yooyu di jóge ci baat boobu di wax ñu di ko wooye bismillahir rahmanir rahim Sëriñ Tuubaa nee na
waraakibu aji yéeg jëy yéeg daabati daaba booy dugg ci oto mbaa nga yéeg ci sareet mbaa nga yéeg ci fas mbaa giléem mahma basmala nga boole ca waxaale bismillahi rahmani rahimi inda rukoo bi fa ngay yéege laxaa ca daaba ja wa hamdala après nga wax alhamdu lillahi rabbil alamina boo yégee ba toog ki def loolu taktubu lahu sunu borom da koy bindal dal di sant malaayika ñu bindal ko taktubu lahu almaliku yàlla mi aji mag ji nguur day sant malaayika yi assalaam malaayika yi jàmm ñu bindal kooku jàmm boobu ñu bindal ko asanatan aw yiw ka adadil aqdami lu tolloog jéego ya daaba ja nara dox ak moom da nga duggab sareet mu nar la yóbbu jële la dëkk sàngam ba dëkk sàngam jéego bu sareet ba dox maanaam mètre ba mu dox lu mu bari bari malayka yi dañ koy bindal waññi ko ba mu mat ñu bindal la ko lépp aw yiw yow mi wax bismillahi rahmaani rahim doogu yëg ca daaba ja bu dee woto noona bu dee fas noona bu dee gëlëm noona yow daal boo waree ci daaba ba muy egg fa mu egg bu dee avion sax bu naawee ba mag mètre bu ne ñu bindal la ko yiw bu dee waxoon nga bismillahi rahmaani rahimi ndeysaan daal di toog ca sees ba ne alhamdulillahi rabbil alamina yàlla ne malayka yi aca gaaw leen bindal leen ko mètre bu ne aw yiw te benn yiw bu ne yóbbu na la àjjana waaw fii ba Makka ñaata mètre la fii ba Makka ñaata mètre la ñaata yiw la yàlla baax ndeysaan yàlla nan ko yàlla nangul ñun ñëpp cey asraaruha ay mbootam moom baata bismillahi rahmaani rahimi Sëriñ Tuubaa nee na ak sara bari na lool min an saa bees di ko lim nee na bari na bari goo xam ne mënuñu koo lim lépp ak sara bari na lool min an saa ba nu di ko lim fii kon dañu fi yàgg de kenn mënu koo lim ndax bari amal fawaahidu ay njariñ ya nga xam ne nekk na ci baat boobu fala tax saa mu ni su ko dayow ba xam ne mu toll kenn mënu koo xam kon bàyyi na baat boobu mu ñëwaat yow ci beneen baat amma salaatuna ala nabi ndaal julli ga nuy julli ci yenente bi muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa salama mbaa sallallahu alayhi wa sallama ba ci gën a gàtt mu ne ndaal baat boobu muhammadin julli ci yenente boobu xayri bani looy ki nga xam ne mbooleem xeetu looy doomi maam looy moo ci gën muy muhammad fo hiya julli ci muhammad moomu ajaluma moo gën a mag ci lépp loo xam ne tama sakta da nga ca jàppe bii ca loola da nga ca jàppe aw yiw ne waaw mu ne lépp looy wax di ca jële aw yiw jàppal ne baat boobu bokk na ci yi ci gën a mag lépp lu jàmb yi def di ca ame yiw julli ci yonent bi bokk na ca ya ca gën a kowe ay ngëneel nga ne mu ne baxda aada il fardi ginnaaw joxe julli juróom julli ci yonent bi day ñëw dal di sës nag ca barik yiw gu ca ne ginnaaw julli juróom rek julli ci yonent bi dal di nay ñëw bokk ci la ëpp njariñ fal tantabihi na nga xellu muy na nga xam loolu yow jullit bi jàng sa diine xat na sa bind na yaxal na sayxuna Sanusi sunu sëriñ ba ñuy wax imam Sanusi bind na asharif ka nga xam ne sutub rasulillahi la raddiya anhu dëhra rabbuna latif yàlla may aji ñeewanti yal na gërëm anhu Sanusi diirab jamono yàlla may sunu boroom tey aji ñeewanti ja yal na gërëm imam Sanusi ba addinay tukki amin
nee na Sanusi nee na bi annaha naka julli ci rasulillahi tux nii doy na sëkk annil murabbi ci sëriñëb tarbiya boo koy faral di wax sax nee na mat na lépp sëriñ. masalikul jinaan page 30 xaadim rasulillahi mu ne bi annaha naka julli ci yonente bi boo gisul sëriñ bu jub tux nii doy na la annil murabbi ci ngay wutib sëriñ mën nga caa jàpp def ko sëriñ sëriñ Tuubaa nag moo ko wax. li jas bihi ngir jiñ ak ñoddi gi muy ñoddi alfata jaamab yàlla ba di ko jiñ di ko jëmale ci yàlla mbaa mu di ko ñoddi di ko indi fa ci aw yiw mu ne julli ci yonte ba dalay jiñ yóbbu ci yàlla ñoddi la indi la ci aw yiw di la jiñ ngay jege ji di la ñoddi ngay jege ji yàlla di la puus ngay jege ji yàlla di la ñoddi ngay jege ji yàlla yow nit ki koy def mu ne julli ci yonent boobu